Hamsatu moom Cheikh Abdoul Ahad nee na tawféexam moom lañ tàbbi ci biir ndax moom moo am ndigal moo amoon ndigalal gàmmu ci barab bii nu fekk si ko waaw moom mii ak Sëñ Abdoul Ahad mii ak ñun ñii nee na loolu nag cant gu rëy a rëy la nee na xéewal gu mag a mag la nee na ñoo ngi leen di sante sunu borom bu baax a baax moom mi nu booleeg sëriñ bi di sant sëriñ bi muy sunu lépp di leen sante waat sëriñ bi ci tawféex gii nu bokk noo ngi leen ciy sante sëriñ bi lépp mooma lépp pàggutee fam nan sant te ne ci rek nii mu demee rek nii lu weesu rek nan ko xeeb ci leen jëm sax ci sant dàkk ci sant rek ak gën a soññ suñu bopp lu nu weesu rek nan ko xeeb tabaarakallah jërëjëf sant bu baax na ñëpp tàllal Mbàkke jërëjëf amin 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 jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf waaw na ñëpp amuk daal ba kilifa yi jóg ma noppi